Merci beaucoup. Nous devons faire un retour sur le vote de la candidate de Pastef dans le département de Diourbel, Coumba Ndiaye dëkk Nindi di voté Nindi nag centre de Nindi bureau numéro 3 ñu doon xool votam di quartier bu baax a baax. Coumba Ndiaye 21 5 83. Angkat.